السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم مبارك لنا باخ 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 دنيو دي ليرال اي رك سي بروم سبحانه وتعالى دي واخ يونت يالا محمد صلى الله عليه وسلم نيكو وخال اهل الكتاب موي نيما جخون تيري تي يوني وون شي يوننتي يوني وون اي يوننتي سي نيوم لين واخ لين لي nga xamne cadre gi ñun ñep ñoko bokk yoonte yépp yalla digël na loola kon bu len genn ci cadre bobu moy lan xul waxal ya ahlul kitab yeen ahlul kitab moy yalla joxon téré taalaw kaylen ila kalimatin ci baat bo xamne sawa'in yemona kot baynana suñu digënta baynakum as digënte moy yalla digël nako yoonte yi nga xamne ñom genn gëm yalla digël nañu ko ñun ñi baat moy lan allana abuda illa allah moy buñu jaam ku dul yalla yonent yep yalla digal na ñu wax seen xedd bu jam ku lu yalla wala nusuka bi wala nusuka bihi shay'an buñ ko bokale dara buñu jamu kenen ku lu yalla te buñu bokale yalla kenen buñ ne dañuy jamu yalla jël leneen li yalla mom jox ko kenen boole len len jëfëndo wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban bu ñen ci ñun jappé ñen ñi yalla japp ñen ni yalla nak moy nga jël ciir yalla jox leen japp ni sañ sañ yalla mën nañ ko japp ni ciobare ñum mi ngi ci loxo ñum am mi ngi ci loxo ñum bo soxla ñala wër mi ngi seen loxo ñum kon jël nga ciir yalla jox leen wala yatakhadhum japp ba'duna ñen ni ba'dan ci ñen ni arbaban ay yalla min dunillahi wala shi yalla baye fi yalla di jappé ñeneen ni ci morom yi jappé leen ay yalla fi mi ci morom do mi adam japp ne am nañ leen ci yalla yi yalla mëna bo la waxé lo yo muhammad nak fayen tawassal sallallahu alayhi wasallam fayen tawallaw buñu do lank baña ñew fek ci li ngeen di wo fa khulu wax leen ni ashadu sedelen ñi daw ni bi anna muslimuna ñun de wamatul ni yalla lola nangul nañu yalla lol moy nangul nañ ni duñu jaamu ko dul yalla nangu nañu duñu bokale yalla kenn nangu nañu duñu jappe kinen yalla wala suñu borom subhanahu wa ta'ala kon nak ñun wamatul nañ lol nangu nañ yalla lol si borom subhanahu wa ta'ala di wax ay bi di tantu yahud yak nasara yi yahudi yohon ibrahim yahud la nasara yi di ibrahim nasara la yalla tontu len ni ma kana ibrahim yahudiyan ibrahim musanek yahud ndax yahud mi ngi commencé ci turu yahuza yahuza mi nekkon domi yaqub te yaqub sa ibrahim la kon ibrahim nu muy nekke yahud kon ma kana ibrahim ibrahim musanek yahudiyan di yahud wala nasrani musanek nasara ndax nasara mi ngi joge ci turu isa maryam ñi andon ak isa maryam ñi wo nasara isa mom digënde ma ibrahim ñaata juñu ci do top dox kon ni ibrahim do nekk nasara mën tane enni wa ma kana ibrahim yahudi ibrahim nekul yahud wala nasrani ndu nasara walakin wa li am hanifan kana hanifan muslima mom hanifa lawon moy ko jubon tek ci shadal mustaqim moy lepp luy bokale musliman diko womatul yalla te yalla ni wama kana min musrikina ibrahim musta bokale yalla kon ibrahim mom fi la newon li mo nekkon dina ibrahim nekulon yahud nekkon nasara di ay jub xoc lako yalla joxon bay hanif dina jo xamni len bokale newu ca te yi di wote wo yahudi mi ibrahima cielan cieddi la nekkon yeen ñi nga ci bokal ndax yeen nga oseru doom yalla la nasara yi di wote woni ibrahima nasara la ibrahim massa bokal ndax yeen nasara yi yeen nga wax isa doom yalla kon bokale ngeen ay bi suñu borom subhanahu wa ta'ala di wax ci wax yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko xamal ni yahudi de amna ci ñoom ño xamni jup nañu gëm nañu yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam top de l'islam lepp luy lu bax ñu ne ci demoytu lu bon wa amna ci ño xamni say say bon la amna pass pass yu bon yu yor yo xam yu dangereux la mo la yalla ne wa min ahli kitab amna ci ahli kitab mu yahul yak nasara yi
man in ta'manuhu amna ko xamne boko wolu won ba denkon ko ba nga lebalon ko bi khintarin ci ndambum alal yuaddi ilayka dan lako delawat boko soxla nang ko ko joxe won ndax gemna yalla gemna yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yuaddi ilayka dan lako delawat ci yow waye nago minhum amna ci ñom ño xamne man in ta'manuhu bi dinarin boko wolu won denko ben dinar ben dinar rek ci khalis لا يؤديه إليك دلوك مسدل الله دخلا إلا ما دمت عليه خائما لو دخلا تك تحوال تك تحوال دون تك تحوال دون مويتح نيو جدل لك دخلا ذلك بأنهم دخنهم دي خالو دنيو وخني ليس علينا في الأميين سبيلا كيف قدو اليهود دال نيو بني لك الله أمون جبكار سبحان الله ndax yahudi ñom neenañ kep ku dul yahud bu yahud lekkem alalam yalla duko sopp dara ndax lool moy lu jaadu kon pass pass bi le yahud am kon du legui de yag na depuis jama bi yalla yoni yon ci yalla mo fekk ne pass pass bi ndax ñom yoy yahud ñi wax na laysa alayna fil ummiyina sabila ñun dal ben bakkar amuñu ko ci ko xam du nekul yahud bu ñu lekk alalam yalla ñu sopp dara ولا تمشي في الارض ما يعلمون ويقولون على الله كذبا ني وخ ني سوسال يالا اي فن وهم يعلمون نيو يعلمون نيو خمن لي وخ اي فن خمن يالا مسلم ديغال سين تيري لين كودول يهود بول لك عالم اون بروبليم واي سين جوبدي سين دنگتي اك سين بغ موي يالا موتا ني ديف لولو واي خمن ناج دنج كو سوسال يالا خمن يالا مسولين كو سات اي بي سيني بروم سبحانه وتعالى دي سي وخ ني mom yalla du yoni muk am ndaw la ñew wara digal nit ñi jaamu yalla mu digal leen ñom ñu top ko mom ndaw lool wekul leen ci man yaakar leen ma doylo leen ma jox leen ma seeni mbir jox leen ma ci yalla subhanallah yalla mo na yonent xalaat def loola wa kon kayfa nit ñi nga xam nit ñi xam nekul yonent digal doomu adamay jox ci bobu la lu doy war la yalla mune ma kana li basarin jadawul ci mbindef an yu'tiyahu allah yalla joxal kitaba tere moy yonni ko joxo tere wal hukma yalla joxo atte ay loi yonent bu ñew la lay digle wa kon kayfa ko dul yonent nak mu digal ay doomu adama lo ñu top ko ci kon musiba la mokoy nañ delu suñu xel ci yalla ta xamni yalla rek am ciobare ciobare ci loxo yalla nek man ci loxo yalla nek may ak xagn ci loxo yalla nek ci loxo ben mindif ñu jël ci lepp yeeku ci yalla bi nak suñu borom subhanahu wa ta'ala di ci wax lima defal xet yoon ci yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay ngeenel mun kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas yene xet wi gën ci xet wi deewal mo gëna matale xewal lu ñooñu nga xamni gor gor nañ ba def lolé ma xewal lo ko man yalla yalla ñu ci yalla boole si bara so ta lox ci ay bi ni di xamal dooma adamay ni faw bala dara am fogg yalla natu fogg si borom subhanahu wa ta'ala natu jaamu yalla bi mum yalla xamna de waye fogg mu feñal lolu ci jaamu yalla bi ña nga xamni ñoy gor gorlu ak ña nga xamni sa mbax lo gene ñu balé yalla ni am hasibtum ndax da ngeen jot yeen ñi gem ngeen yalla an tadkhulul jannata ngeen dug aljana facilement wala ma ya'lamillahu ta yalla du natto ba gebbe ci yeen allazina jahadu minkum ñi nga xamni paré nañ pour joxe sen bakkan joxe sen alasi yon yalla ويعلم ان الصابرين مفاجئ شيء ني خامي شي نيغا خامي ني مون كدي كون يالا فامو نات جام بي تكوي ناتو فاجئل نغم يالا غوغو نيك سي جام بي ولا نياك دغ بوبو نيك سي كون الجنه بلاغا سي دغ يال نينا خراتال ني داغا ترافيس اي بيجو نات نات يوي داك اكزامي لا سو سي ريوسيري نانغو ليب ديلوكو سي يالا مون كو تا يالا تخ يالا مون لاي خار ما الجنه waye nak bu len yakari gën di wax rek facilement gën dugg non deet aljanna mom yalla len dakoy jaay te jaay gi nak moy li ciona gi jaamu yalla le len natt am nga muñ natt bobu nangu delu ci yalla waxone ah biran la kumbala
wala nangam ak nangam dang ko delo ci borom subhanahu wa ta'ala ay bes ni borom subhanahu wa ta'ala di wax ni yonent bu mu yoni de jombu na def jeffi ñak fayda yonent du sacc yonent du yoxaso yonent du tafu dedet yonent kay yalla koy yoni pour mu genné sacc yoy ci lendem yobul len ci leru ngam yalla way yonent du jeff jeff joju mukk من ما كان لنبي جاد وجب يونت ان يقول لمي ساج ما كان لنبي جاد وجب يونت ان يقول لمي تفو ما كان لنبي جاد وجب يونت ان يقول لمي يخصو يلا من فمن يقول الكيب كو تفو مباغا ساج مباغا يخصو ياتي بما قال يوم القيامه الله يوم القيامه لا ساج دانكو ينو اندي gennas yalla bo saccion yekku nak buñuy dekkil jamm yowmal khiyam da nga yenu yekki bi sa los muy yuxu yekki bay yuxu foy tollu deg go gestu xamni diw mi mo saccion yekku yekku diw bi bo saccion auto jambour ëlëk yowmal khiyam dañ la yen auto ba nga ñok mum fos da nga ñok mum di nga débéré ba ñok auto ba yenu ko sa los di yuxu auto bay corné ku la gis xamni diw mi mo saccion auto diw bi man yaqul yaati ma khala yawm al qiyamah yalla mun lepp lo way sacc dañ la ko rang euleuk yawm al qiyam nga indiko yalla ma summat wa fa ma matal nak kul nafsin bima kasabat bakkan buné la nga fagu la nga liggey ma faylako wa hum la yuzlamuna te duñ ci don kenn di jël ak kenn jox kenn dedet ku nek la nga mom xara nga yoral nit ak ñu jël sey tiyaba de lok jox jël sey tiyaba tolo ak bam jox waye yalla du dem ba yowmal khiyam nit jëf ci jaar yon mu fay lu jaar yon waye nit jëf lu jaarul yon mu fay lu jaar yon kon ku ci nek la nga jëfel yalla fay yalla fekk mo jëf ju bax inshallah